teenub Aynu Rahmati teen la boo xam ne moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim njëkk a def lu Touba moo ko nattal boppam jox ndigal Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka mu gas ko ci ay tolluwaay yu metti ndax Touba booba àll bu lëndëm kiriis la woon dara waru ko lu dul ab àll bi teen bi bënnee itam sëriñ bi dawul jëfandikoo ndox mu dul ndoxum Aynu Rahmati bi mu nekkee njaareem itam dañ ko daan root di ko indil sëriñ bi njaareem bi teen bi bënnee sëriñ bi bind na ci ñaari xasida alhamdulillahi aljazili nicmati ala xuruji maai ayni rahmati ba ci sax wajaba hamdullahi wasalaatu ala allazi tafi bihi salaatu wax na ci biir xasida gi fajartu ya rahmaanu ayni rahmati maa salaamati wa xeyri nicmati yow aji yërëm ji bënd naa teenub Aynu Rahmati mu ànd ak mucc ak ngën gi xéewal teen boobu nag di teenub Aynu Rahmati Cheikh Serigne Sarr moo ko yeesalaat ci atum 1957 dafa siyaare ji woon Serigne Fallou Mbacké mu jox ko ndigalul yeesalaat teenub Aynu Rahmati joxoon na ko itam ab lim ci xaalis waaye Cheikh Serigne Sarr def ko delloo naan ko ñaanal ma rek Serigne Fallou ne ko boo yeesalaatee teen bii naa la defal la Cheikh Ahmadou Bamba defaloon sa wayjur wa Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka ci la Cheikh Serigne Sarr gasaat teen bi mu tabax ko ba mu wër teg fa ku koy saytu Serigne Bassirou Sarr itam yeesalaat na ko ñetti yoon 1977 yeesalaat na ko def fa ab forage 1982 mu yeesalaat ko ci ndigalul Serigne Abdoul Ahad Mbacké yeesalaat na ko itam 2007 ci ndigalul Alhaaji Baara Mbacké Serigne Muntaxa Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jox na ndigal waa kër Baay Serigne Sarr ci njiital Serigne Mamoun Sarr ngir ñu yeesalaat ko yàlla na leen fi yàlla yàggal bañ eggale kook jàmm ba am ci lu kawe njortu